salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy dañu topp suñu formation Python en wolof tey ñëwaat nañu ak yéen ci beneen vidéo tey suñu vidéo li ñu bëgg a wax mooy les tuple wala tuple wala voilà léegi dañoo bëgg ñëw tey si définition yi tuple mooy lan ak la mooy avantage ban njariñ la am ci sa programmation en Python voilà léegi beneen vidéo bi stop ñu ñëw ci ak ay exemple ok léegi ñu ubbi suñu éditeur de code par exemple VS Code dama créer benn fichier tuddee ko les tuple wala les tuple ok ça marche léegi tuple mooy lan tuple moom mooy liste non modifiable par exemple jàngoon nañ liste te gisoon nañ liste bi ñu doon jàng mën nañ ko modifier à tout moment voilà liste non modifiable maanaam liste boo xamante ni kenn mënu ko changer par exemple gisoon nañ ñu doon def par exemple ma liste égale ñu def 2 9 89 5 par exemple wala 6 ok léegi bu ñu bëggoon modifier élément bu njëkk bi dañ doon def par exemple ma liste 0 égale ñu daal koy jox 3 voilà léegi place 2 bi 3 moo fay nekk bu dee tuple nag mënoo ko liste bi mënoo ko modifier voilà léegi kon ban njariñ la war a am ci programmation bon c'est-à-dire à quoi sert le tuple ou un tuple voilà léegi premièrement surtout booy liggéey ak ay framework yu mel na Django par exemple wala Flask da ngay utiliser lu bari tuple surtout côté URL yi voilà loolu dinañ si ñëw ci vidéo yi si topp incha allah léegi njariñ bi moom mooy loolu da ngay am par exemple affectation multiple tuple mën na la may nga am affectation multiple ok loolu tuple dala koy may par exemple mën nga am par exemple bon liste 1 nga def kii virgule def liste 2 nga def égal nga am première liste mën nga jox fii ay objet nga def nii nga defaat virgule joxaat ko ay données voilà lii mën nga ko am ak tuple te mënoo ko woon am ak liste voilà day may nga mën a am affectation multiple ndax type de données bii nii existé na en Python wala existé wul léegi ñu bind benn exemple tuple ñu xool lu muy joxe par exemple mon tuple wala tuple c'est compliqué à expliquer quand même quoi voilà mën nañ def par exemple 2 ñu def virgule parce que boo deful virgule fii da koy jël comme entier léegi boo defee virgule da koy jël tuple xamoon na fii li ñu xool ba xam def print type mon tuple wala mon tuple ok c'est bon ça marche léegi ñu affiché ko suñu console ñu def ni Python les tuple léegi gis nga int la def classe int entier la voilà léegi ñu def fii benn virgule xool lu muy indi voilà tuple gis nga bu amul virgule fii entier la koy jaawaleel mais boo def virgule rek mu xam ne lii c'est une tuple wala c'est un tuple ok mbokk yi doon seen Xarala Academy yaakaar naa comprendre ngeen la mooy tuple bu baax moom mooy liste boo xamante ni kenn mënu ko modifier kenn mënu ko changer beneen bi daf ñuy permettre ñu mën a daf ñuy may maanaam ñu mën a am affectation multiple si vidéo bii di ñëw dinañ xool ay exemple yu gën a concret ak naka la ñuy afficher éléments yi nga xamante ne ñoo nekk si tuple di leen sant di leen gërëm ba beneen yoon ci beneen tutoriel